aywa mbokki internet di mbokki téléspectateur si ni seetaan fii ci jàngat TV ñi ngi leen di nuyu baax di leen ziara comme ni leen ko doon waxee ci suba ba léegi suñu reportage ñi ngi fii ci màggal gi nga xam ni moom la ñuy jagleel kenn ci jàmbaari Cheikhul Khadim muy Serigne Dame Abdourahmane Lo mbokk yi comme gannaaw ba jógee kër Serigne Bassirou ñi ngi fii nag ci hôpital bi nga xamante ni Touba ca kanam ñoom ñoo ko fi def mu wan la rek ni liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy liggéey solo gi mu am ak tamit seen slogan bu neex boobu muy laaj lu ñu mën def fu ñu xam yaakaar naa ne nag fii ñu ko def tey ñëpp xam nañ ko kon nag damay ànd ak sama réalisateur Moustapha Diop bu ko defee mu wan ñu li nga xamante ni moom moo nekk ci biir hôpital bi léegi incha allah aywa Moustapha. ba léegi kon ñu ngi fii ci hôpital bi nga xam ne Amadou Fawzeyni ñoom ñoo ko jagleel waa Ndaam ñu taxawoon ak kenn ci nga xam ne maîtresse sage-femme bi soxna si ñu ngi lay ziar tur bi naka la. maaleykum salaam wa rahmatullah madame Lo Mominatou Seye maîtresse sage-femme centre de santé Ndaam. waaw soxna si tey nag da jàngal ñoom ñoo fi ñëwoon ngir xool seen liggéey ak tamit profité ci màggal gi ngir xam liggéey bi naka lay demee fii. waaw liggéey bi de ni muy demee fii rek mooy comme ni muy demee ci centre yi ci Touba yëpp. waa Touba ca kanam ñoo ko tabax. léegi jox ko waa district bi. docteur Ndeye Maguette Diop jiite ko. ñu ubbi ko ci mois de mai bi. di doxal liggéey bi am na wàllu fu ñuy faj jigéen ñi. am na fu ñuy defee consultation générale bi. am na pharmacie. waaw yooyu daal moo fi jotagu na am. waaw. voilà donc kon ni nga waxee ni yàggagul ci juin la ndax mën nañu am jafe-jafe yi nga xam yéen a ngi koy jànkuwanteel jamono ji. waaw pour l'instant nag xam naa jafe-jafe wax dëgg yàlla liggéey bi lépp daal mi ngi dox normal. xëy na nag ndoorteelu nekk dina ànd ak ay jafe-jafe yu mel ne personnel bi moo xawagut a bari lool. waaw waaye wax dëgg fa yàlla ñu ngi ci def suñ kéemtalaay kàttan daal ci faj mi. di yaakaar tamit ak bu ñu defee noonu ndànk-ndànk rek. xëy na jombul ci kanam tuuti dinañ am personnel bu ñu renforcer daal. d'accord ko defee ñu gën a mën a wéyal liggéey bi. ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoom lañ fi defal hôpital bi aussi tamit yan message nga leen di wax surtout aussi tam mbokki jigéen ñi ndax ñi ngi fii ci maternité bi waaw ñuy lancé di wax population Ndaam bépp rek ni leen hôpital bi seen hôpital la. lépp lu ñuy sàkku ci yenn hôpital yi mën nañ ko fee amee. ay nit ñoo xam ne tàggat nañ leen ci faj ñi ngi fi képp ku fi ñëwit loo ci mën a doon sa soxla muy ci wàllu visite muy ci wàllu am doom muy ci wàllu planning familial muy ci beneen consultation bu mën a doon daal ay nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ñu ngi fi kon ñu leen di woo population bi képp koo ci xam ne am nga leen loo xam ne jaaxal na la rek ci sa wér-gu-yaram mën ngaa ñëw fii ci centre de santé Ndaam bi incha allah ñu saytul la ko. d'accord macha allah kon Moustapha yaa ko dégg noonu kon kooku moom mooy madame Lo waaw madame Lo waaw. voilà madame Lo mi ngi noonu kon macha allah donc bokk ci sage-femme yi noonu lam bu su ma jaxasewut kon nga xam ne ñoom ñoo toppatoo suñu mbokk ji soxna yi te gis nga dem wax yëpp tam ci wàllu planification familiale daa mel dafa kon ay méthodes yu bari yaay tànn sa bu la neex. waaw yaay tànn sa bu la neex. waaw waaye soxna loolu aussi bëggoon naa ñu waxtu damay dégg ñu bari naan loolu wóorut yu mel noonu day tax boo ko defee dootoo amati doom wala donc wax bari na wax ñun ciy bari wax daal nga profité ci loolu leeral ma ci tuuti daal. waaw loolu moom nit ñi ñoo koy wax rek. waaye wax dëgg yàlla loolu amu ci. képp koo xam ne ñëw nga ba ñu saytu sa yaram. xool bi nga xamante ni moom nga mën a def. incha allah di nga ko def. ba délai ba nga xamante ne nii moom nga ko bëgg a bàyyi. da nga ko bàyyi te wax dëgg fa yàlla yenn jafe-jafe it amu ci. xëy na nit ñi nag moom ñooy waxee noonu ndax Sénégal moom daa nekk réew moo xam ne. dégg naa moom dafay yomb. waaye wax dëgg fa yàlla benn jafe-jafe daal lépp dara loo xam ne day gàllankoor nit ki. ci wéram wala ci wér-gu-yaramu njabootam amu ci nemmeekuwuñ ko ci. waaw képp koo xam ne jaar nga fi nga ko war a jaar ñëw ci hôpital ba ñu saytu sa yaram xool ba nga xam ne moom nga mën a def nga def ko topp conseil yañ la ca wax ci wàllu rendez-vous yi ak yëpp jafe-jafe amu ci. amul jafe-jafe ndey de jafe-jafe amu mi ngi noonu nag kon mbokk yi alxuraan nee na wala ay nabi muslu xabiir yaakaar naa ki am xam-xam rek moo la mën a wax ci mbir mam nekk kon yéen ñiy wax jooju aussi tam ngeen bàyyi ko te xam ne aussi tooñ baaxul nit ki tamit loo xamul tam bul ci maanaam sori kon madame Lo vraiment kontaan nañ trop ci ñëw bi fi ñëw di ñaan hôpital bi yàlla na ko yàlla yóbbu mu gën a kawe ci hôpital yi ci Sénégal bi jaa Cheikh Khadim barke sëñ Dame Abdourahmane kon sama réalisateur nga wan ñu salle bi rek bu ko defee ñu gis salle sage-femme bi aussi ak li fa nekk ci ay matériel incha allah bureau bi nekk voilà Cheikh Moustapha gis nga fii mooy bureau bi bureau madame Lo mi ngi nii voilà fii donc fii la ñuy ñëw fii la ñuy consulter fii la ñuy defee consultation waaw foofu lañ koy defee. waaw rëdd yee nag Moustapha wan man la rëdd yee lu mu doon.
numéro yee léegi ab jumtukaay la boo xam ne dañ ci xool loo xamante ne ab nattu la daal ci yenn yi xool jigéen gi comme planning boobu nga wax bu ko waree def xool ñaata at la war a def ak moom jigéen ji ndax ba poids bi waroon a am ëpp ko loolu yëpp ab jumtukaay la daal am nattukaay la waaw ab nattukaay la daal bu ñuy natt waaw ngir mu gën a wóor daal waaw ngir mu gën a wóor rek lépp ngir mën koo gën a teg ci xam-xam bu wóor rek waaw maa ngi noonu kon mbokk yi mi ngi nii kon yéen a gisandoo seen bopp xam-xam nag du pexe kon nag sama mbokki njóobee ni nga xam ne ñoom bari wuñ xam-xam ba pare fuñ topp di wax ak sama mbokk alpulaar yi nañ bàyyi loolu ah voilà mi ngi noonu kon madame Lo fii moom mooy fii nii ah d'accord fii mooy seen saal foofu la ñuy nekk waaw waaw fii mooy saal bi ñu amee doom Moustapha ñëw di mucce waaw mooy saal bi waaw d'accord taabal ji moom mooy comme waaw ci taabal ji ci taabal ji waaw maa tëddoon ci taabal ji comme ni ñu koy waxee kon taabal ji la waaw masha Allah taabal jooju la waaw am na solo lool Moustapha gis nga fii non seulement yaatu na mais aussi set na te mi ngi fii ci Ndaam bu ko defee Touba ca kanam taxawal foo ñu indi fi équipe bu dynamique bu am solo macha allah bu mën a liggéey kon nag ñi ngi woo ñëpp aussi tamit ñu bàyyi xel ni lii sunu yëfi bopp la sunu moomeel bopp la daal voilà Touba ca kanam Moustapha Mbaye Touba ca kanam laaj lu ñu mën def fu ñu xam fii de xam nañ ko fi ngeen ko def nii xam nañ ko grand xamal li ma la wax nag aywa voilà madame defee yàlla mën naa def benn jafe-jafe du ci am d'accord macha allah jërëjëf madame Lo kon Moustapha yaa ko gisee noonu kon fii soxna yi bu ñu amee doom ba pare fi la ñuy ñëw dallu ñu xoolaat seen wàllu wér-gi-yaram balaa ñu leen di bàyyi ñu dem seen kër loolu aussi mu doon lu am solo vraiment fii ngay liggéey ci hôpital bi waaw ci hôpital bi laay liggéeyee waaw voilà donc fii nag ñu gis ne hôpital bu mucc ayib la macha allah nan ngeen di dundee fii yéen wax dëgg yàlla moom fii moom tubaarkalla macha allah hôpital bu mucc ayib la en plus médecin yi ñi fi nekk yëpp c'est accessible vraiment waaw dëgg yàlla amuñu benn problème fii tout est ok macha allah. mais Touba ca kanam ñoom ñoo defar li wala. waaw waa Touba ca kaw ca kanam ñoom ñoo créé hôpital bi bu bees la nag yàggu fi. mu tudd waa centre Touba Ndaam. Touba ca kanam. donc ndax maladie ñi ngi ñëw ndax est-ce que xam nañ fii bu baax a baax. waaw maladie moom ñu ngi ñëw wax dëgg yàlla moom waaye xanaa daa am ñoo xamante ne xamaguñ ko rek bu baax a baax waaw mais buñ ko xamee moom macha allah waaw. looloo tax sax seen bi di Jàngat TV ñëw ngir gën a xamle ñin ñi ak liggéey bu extraordinaire bi nga xam ne moom ngeen koy def noo tudd yow. maa ngi tudd Mame Diarra. Mame Diarra tur bi neex na de ndeysaan kon Moustapha Diop kooku mooy Soxna Diarra moom moo yor pharmacie bi gis nga garab yaa ngi noonu nga xamante ni ku fi ñëw dinañ la faj gu mucc ayib faj goo xamante ni tamit donc di nga xam ni daal dëgg-dëgg liggéey bi am na solo kon waa Touba ca kanam laaj lu ñu mën def fu ñu xam mbokk yi yaakaar naa ne fii ñu ko def tey ñun ñëpp gis nañ ko te aussi tamit xam nañ ko mu doon hôpital bu mag bu yaatu am na jàkka am na maternité am na ay toilettes salle d'hospitalisation des hommes des femmes am na ay bureau am na pharmacie donc fii daal yaakaar naa ni kon ni ko Soxna Diarra waxee am na solo Soxna Diarra merci beaucoup kontaan nañ jërëjëf merci ok jërëjëf